Sorry na ndax kenn nag bi yow Nabou de boo demee mu ngi nelaw kenn nekkul ci ëtt bi man ko boo demee de mu ngi nelaw ma téye ma sa jax baadu man ne koor gi dama téye na sonn yow sax te heure bi xoola ni ma jeexee ci koor gi dem Nabou de xam ne ma ngay nelaw borom nga xam dañu woye salaamaaleykum dama la wax nee naa Nabou boo demee ma ngay nelaw wala ma ngi ca TikTok ba Nabou amee na melokaan salaamaaleykum naa fii moom kenn nekk fii te mënoo ñu may jàmm te fu kenn nekkoon doo la wuyu Nabou mën naa ak boo moom këram gi sax di dafa jaxasoo dina ma sama jàmm yow Nabou xanaa dund nit chaque jour ma nga def ci defar rek waaye day sëy sëy ba ci lan moom doom am léegi dafa war a set dina jàmm yow yéen da nga dem sama jàmm di xuloo yéen ba jàmm la yow lan la lan la ku ngeen seet seetuñu la Nabou la nii ku ngeen seet dafa ànd ak nuyoo kenn seet ma wax ak yow lu neex taxawel nii yow taxawel nii waaw waaye moom wax rek bu ma laal ak say la koy wow bismillah rahmaan rahim kenn daa mi sa tane bi la ilaha illallah ndox mi bu ñaaraate xaw ma la xam ma mooy naka yow naka ko dem wax nga ne kaw yéen xaaral na ngeen jël ko ne waaw dégg naa fii am na ko wérul de ba dafa may dégg ne lay def day nappe rek xoolal ma jàq xoolal dama ko teg fi ñam la xale dina jël waaye dañoo bëgg a dox ay dimbale ma yow an sa daal ay sa pochette xalaat fàtte sama damay dama dafa naan man di dog naa pare naa ci koor tey waa kii gëbal gu ñu dafa dëgg man xam nga ne pare naa fi pare naa fi naay lax la ndax man dinaa gis boobu laa bu réew nekk man sama pochette daal yëpp fa waaye yow da ngay bëy wax rek tey da yaa jiitu ci porte bi waaye baax na si yow ndax yàlla sax na bàyyi kër jàmm ay waay war na nan la mën a dëkkee nit ku mel nii dëgg kër gi waay ba man